asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu dikk ci ndenkaanay sëriñ bi ci téereb sirkul jawaahir ba tey sëriñ baa ngi indi ay nettaleeki xew-xew jëm ci bonuk àdduna ak ku ñàkk soloom. mu ne ci jamonoy Seydina Isa alayhi salaam dafa am ñett ñu doon dox ci aw yoon daldi for alal. biñ ko foree ñu daldi wax ne na kenn dem jëndi ak lekk te ñëw. kenn ci ñoom daldi dem ngir jëndi lekk googu. ba mi dem nag mu wax ci xelam ne li gën daal mooy lekk gi ma def ci tooke posone ko ngir gaay yi ma bàyyi fee ñaar ñooñu buñ ko lekkee dal di faatu, su ko defee alal ji man dong ma féetewoo ko. dal di def noonu def ci tooke. bam demee ñaari gaayam fa bàyyi ñoom it dal di waxtaan ba dëppoo ci ne waa ji daal bu agsee nañ ko ray te féetewoo alal ji ñun ñaar dong. bi waa ji agsee indi lekk googu te def ci poson ba noppi ñu daal di koy rey. biñ ko reyee jëfandikoo lekk ga daldi dee ñoom ñaar. Seydina Isa nag bi mu jéggi ci barab boobu loolu xewe woon mi ngi ànd ak ay ndongoom di leen nettali xissa boobu nga xam ne xewoon na ci ñett gaa yooyu. foqale ak bëgg a dund bàyyi sa morom tax ñoom ñett ñépp ñu faatu ba lañ doon yootu ak di ko xëccoo jëriñoo wuñ ko. Seydina Isa daat ci teg wax ay ndongaam ne leen toskare ñeel na képp kuy sàkku àdduna. misaal yi nu mën a joxe ci bonuk àdduna nee na daa baree bari ba mënees ko bind ci ay kayit. sëriñ bi wax ne lii ab dog la jëm ci wottandiku bëgg àdduna. bokk na ci màndargay bëgg àdduna bëgg ak pal, bëgg njiit ak bëgg féetewoo ay àtte ak jaxasoog bu wuri ak seeni jaraaf. loolu lépp ci màndargay bëgg àdduna la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne bëgg àdduna mooy bopp bépp ñaawteef. ku bëgg a mucc ci mooy yàlla bum jaxasoog ñay mooy yàlla. loolu mooy sunu ndénkaanal tey. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.